waaye yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin moom lay wax naan wa asharal xidmata haama jay sasin wa xalbuhu at maraha min assasine maa ngi amoon yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko mbooloo mi day li ci mën a boole nit moom faat na mooy tur deret moo ci mën a boole nit te tuur deret moom faat na waaye leneen li ci mën a boolewaat nit nattu lay doon nattu yu diis sax te ni ma la feeñoo nii feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax te bu boobaa duñ bëgg dara lii nga bëgg te bu ñu demee ba ci biir duñ ko mën a dékku te bu boobaa dañuy yàqule te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko ñetti weer moo la tere nekk xutbu zamaan bis ni ki tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan sëriñ bi ne ko loolu day baax na lool waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu xaw ma lu sama ruu àttanul de waaye lu sama ruu àttan sama jom ak sama ngor àttan na ko ci bés boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu loolu nag tombek weeru koor bi muy def leexte kaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko sëñ bi jaayante ak moom ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am ndax aar nga ko kaaraange googu te itamit cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee looloo tax ba ñu waree rek sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu ngir génn dëkk bi di Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci wàccaay ngir dem tukki dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog moom mu toog ci seen diggante ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu moom sëriñ Amsatu tout tànk la waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa mu ne ko déedéet du xeetu tukki yooyu waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi te loolu ñëwagul ca kanam muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boromam muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la lu mu bàyyi woon xel la ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boromam. ba tey ci firnde yooyu sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji nit ñi di xëccoo di buuxloo ngir xëccoo lalal ko si jaada bi ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo te sëriñ bi bañoon lool ku bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam lu mu bañoon la waaye bi ñu defee loolu sëriñ bi dafa dal di jël si jaada gi daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal mu ne leen sama si jaada bi de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale nit ñi de xalaat ku ne ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah moom de dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel noonu te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di muxadamatul xidma sëriñ Basiiru Mbàkke wax na ne muxadamatul xidma boobu moo waral tukki géej bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi mooy bi mu waxee ne sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu zahir ak ay sababu baatin loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam incha allah waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ca Jolof dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari ñu commencé nag di liggéey kër gi diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na
te jóge woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi ba kenn ci ñoom daal di wax ne ñun suñuy doomu soxna miinuñ ci ñoom lii ñii di def doxin wi ñii di doxee suñuy doomu soxna miinuñu loolu ndax ñii dañuy buurlu ci sunu kaw daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu dul ñëw di buurlu ci sunu kaw bëgg a xëccoog ñun sunu suuf si di buurlu ci sunu kaw te loolu duñu ko nangu. daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi waaye nag daawuñu leen teg bët léegi nag yàlla def nañu ñëw ci sunu dëkk waaye na leen leer na duñu leen bàyyi ngeen dund ci sunu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun. noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ca façon waxin woowu. loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sëñ ci Jolof ci daara jooju ca Mbàkke Baari noonu la ko sëriñ bi nekkee ci njëlbeen ga coow yu bari juddoo fa noonu itam rambaaje ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi ndax bu njëkk buuru ceddo yi dañoo amoon doole daan not nit ñi di nangu seen alal di dund ci ñoom di dund ci nit ñi di dund ci seen alal waaye bi tubaab yi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi ci biir réew mi loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu di notel googu ñu naan teg nit ñi ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole dañuy fexe jaarale ko ci tubaab bi dina jaxase ak moom di wax naan kii de daf leen a bañ nangu dafay lempo nanguwula di nanguwula def lii nanguwula def lii di expliquer yenn détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon ngir bëgg ñuy dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne ay rambaajkat lañ nekkoon ci dëkk bi di yàq noonu lañ daan doxee ñu ci bari nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi. loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw comme ni mu baaxee woon a am fépp fu sëriñ bi nekk rek nit ñi day mel ni dañ leen woo dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seenu njaboot liñ doon bari itam yàlla dogal loola itam jàppandi lool nit ñi di ñëw waaye teewul foofa tamit bu fukk ñëwee téeméer a ngi taxaw ngir xeex sëriñ bi ngir lor ko mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ca Jolof nit ñaa ngi xëy bi bu set di bind leetar di espionner sëriñ bi luñ jëlee ci moom information yëpp bu ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor nguur gi muy tubaab yi leeral leen ko noonu lañ doon dundee ci diir boobu. bi ñu demee nag ba gouverneur bi ñuy wax Leclerc nga xam ne moom mooy akimu Louga maanaam moom mooy gouverneur bi nekkoon Louga daan fa atte moom Leclerc boobu bi jàmbat yooyu jógee ci rambaajkat yi bari lool ba mu reconnaître ko dafa jëlaat bataaxal boobu yónneewaat ko gouverneur général bi nekk Ndar te mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne mooy gouverneur général bi fi nekkoon mooy akimu Ndar